nekkoon. ndam daa neex. waaw ndam dafa neex kay. waaw ndam dafa neex waaw. waaw Diop de suñu rakk la ñu am ci moom yaakaar espoir bu ñu am ci moom yaakaar la mu nekk xale bu yaru nekk xale bu dégg ndigal waaw nekk booy bu joxe respect lii rek la àdduna ci nga nii rek la soo nekkee say grand frère jox leen cër jox leen lépp soo xewlee rek ñu ñëw taxawu la affaire bi loolu kese la te Diop de dañoo am ci moom yaakaar espoir la nag am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax. Diop de moo ko dàq bëre moo ko doole moo ko sañ-sañ bu arbitre bi ne prime ngeen xam lépp dëgg la. Diop de jàng dama préparé su julee plan soo xoolee lii nga xam ni booy bi waaj na te gars yi dañoo ñëw gunge ko pour ndam gunge ñu ko pour mu ñëw dina ñëw gunge moom mu ñëw mu wane boppam tey ndax bi mooy premier grand combat dafa war a bëre booy ci kaw. waaw léegi nag mu ñëw di bëre moom grand combat ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla defal ko ndam tey ndam bu set buy ci wàllu kii te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. waaw maa ngi xaar rek maa ngi dégg nag gars yi di wax ay benn booy man bëre ma ak moom yéen xam ngeen ko. man xaw ma ko déglu ma du ma nag booy yooyu man ak sama yéen xam ngeen ko bu baax a baax. waaw kon léegi ñu baatare carte gi nekk ci leneen ko. waaw en tout cas daal wuy ma. Ambulance bu Thiès pare naa pour bëre ak moom. Ambulance bu Thiès daal pare naa pour bëre ak moom. Liss Ndiago fan. du ma nag moom. du ma nag moom 7 victoire la man moom 14 victoire xoolal ñu ma bëre du ma nag moom bëre naa sokaas yomb na mais bëre Aliou Cissé yombul. waaw dama may mbokk man am na kaw man du ma ay man kenn du ma liggéey de man dama may mbokk man kenn du ma liggéey dama may mbokk dama nag moom du lamb kooku moom 14 victoire la surtout Boucar boobu yaru la boobu jox ko cër moo tax ba may ko chance bëreeg moom daan ko di ko ñaanal bu amatee combat yàlla ko defal du lamb man ak moom na dem laajte gars yi ko encadré na laaj Aliou Cissé maa ngi moom am lamb la maa ko bu doole li mu yaakaar maa ko maa ko bu doole maa ko bu sañ-sañ maa ko gën a xam milieu bi yaa ma dégg te du ma ragal man ak moom du lamb